yooyu nga xamante ni génn na ko bi donc ñu ngi xaar beneen ku nga xamante ni dina génnaat ci biir. honorable wax na ba honorable nga bàyyi ñu tuuti rek une minute rek honorable nga may ñu rek une minute. depuis démb ba tey maa ngi wax dama may ñu une minute rek. non je vais me répéter rek. waaw ba xam dañ la bëgg a laaj rek ba xam lan nga jëlee nii ci biir ba xam gis nga le président Ousmane ba xam état de santé am fan la toll. waaw mais gis naa ko waaw. léegi état bi pour toll. état bi bon de toute façon il a été touché démb gis ngeen doole bi gars yi utilisé contre moom ba pare am luñ ko pompe moom ak Guy Marius Sagna te kenn xamul ban xeetu pompe la mu ngi suivre ay traitement am li docteur yi war a def ñu ngi koy def et que ñu ñaan yàlla rek dara bañ ko jot parce que lu ko mënti jot ce sera Macky Sall te li ñuy wax dafa leer Ousmane Sonko moom bu ko dara jotee ñoom bu yeboo ñu xam ne dootuñu nelawati dootuñu lekkati dootuñu naanati li ñu bëgg non duñ ko nangu de Macky Sall bu xalaatee ni force de l'ordre yi kese la yaakaar ak ay nervi pour làqatu parce que ñun ñëpp xam nañ ne tey jii nii am nañu respect pour notre gendarmerie ñëpp xam nañ ko gànnaay yi ñu yor ñun ñoo leen ko jox population yi ñoo leen jox gànnaay yi pour ñu protéger ñu il faut que ñoom ñu xam loolu la police doit savoir ça parce que lu ñu mënti wax lépp lu ngeen gis ci ñaawteef yu fi am nañ ko wax waxati ko c'est la police qui fait ça gendarmerie sax ñoo tane te lañ leen jox comme ay armes ñu leen ko dénk ils n'ont pas le droit jël ku mel ni le président Ousmane Sonko nga xam ne c'est la richesse du Sénégal les gens n'ont plus besoin de Macky Sall qui est une feuille morte et qui veut maintenant tout faire même s'il faut attenter à la vie du président Ousmane Sonko il est capable de le faire yaakaar ni bu ko defee dina ci génne bu ñu yaakaaree ni démb li ñu def président Ousmane Sonko di ko jéem a humilier au-delà di ko jéem a mettital ba dem ba di ko wis benn substance boo xam ne kenn xamul fu mu jóge ñu yaakaar ne affaire boobu fii lay yem non il se trompe lépp lu ñu yoon may daañu ko def mais Macky Sall na xam ne pare na Sénégal su fekkee kenn moo am ku dul bokk élection moom la na bàyyi président Ousmane Sonko li may wax man maa ko wax lu dal président Ousmane Sonko ci réew mi Macky Sall te bu boobaa dama koy wax et je l'assume ñun bu ñu amul jàmm ñoom dootuñu amati jàmm président Ousmane Sonko bu amul jàmm ñoom dootuñu amati jàmm gatsa mooy œil pour œil dent pour dent ça c'est un slogan que chaque patriote daf ko war a jël en bandoulière mënatuñu accepter ñu ñuy brutaliser di ñu dóor et maintenant on veut assassiner notre espoir à nous le président Ousmane Sonko humiliation yi sax dootuñu ko nangu asamaak leneen nañu pare xam ne lu ko dal ci ñoom lay wëlbatiku ça je le dis et je l'assume. yéen en tant que député lan ngeen prévoir def au niveau de l'Assemblée. dama ni man am na ko ma doon wax léegi cordo wala honorable la ma ne ko sànnil honorable bi fële être député au Sénégal amutul benn valeur je n'ai même plus envie d'entendre le terme honorable cette Assemblée nationale ne sert absolument à rien on s'est battu pour y aller le président de l'Assemblée nationale mi ngi def lu ko neex déposé nañu ay projet ay proposition de loi ay demande de commission d'enquête parlementaire li ñu war a def ñu ngi koy def le minable de président de l'Assemblée nationale bi toog fee jël ku dem teg ci comme le fait son patron Macky Sall ñun on ne peut rien faire saxlawu ma poste député bi je m'en fous éperdument ce qui m'intéresse moi je suis un militant de PASTEF qui va se battre pour préserver les acquis de la démocratie au Sénégal et qui va se battre pour protéger son président, le président Ousmane Sonko. Et c'est ce message que je lance à tout le monde. Je ne suis pas député, je suis un militant et je veux me battre comme tous les militants qui sont